bismillah kon ñu dellu siwaat ci suñu xaaj bu mujj ñi ngi nekkoon ci nettali diggante yonent yàlla Luut alayhi salaatu wasalaam ak nitam ñooñu nga xam ne ci la ko yàlla yónni woon tañ doon def seen jëf ju ñaaw jooju kon malaayka yooyu biñ jaaree ci sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam ba waxtaan ak moom ba pare ba wan ko ne ko nag dañoo jëm ci Luut ngir alag ña fa nekk wax nañ ne gan ñi am nañ ci Ibrahim lu mat fukki fan ak juróom door a war a dellu fale ci niti Luut ya fekk boobu nag léegi Ibrahima miin na leen léegi mi ngi waxtaan ak ñoom bu baax biñ ko tuddee nag waa Luut nag ak war faa dem ngir alag leen ci la Ibrahima di waxe naan ak maanaam ci kaw yërmandeem ju bari rek ak ni laabiir naa leen foofa kat Luut dafa ne te it am na ay benn yu bari yu ko gëm yoo xam ne ña nga fa ñenn ñuy wax ne 50 personnes la juróom fukk am ñu wax ñeen fukk am sax ñu wax lu ko yées ca ña ko jotoon a gëm waaye malaayika gi ne ko loolu moom day dogal boo xam ne wàcc na te suñ borom dellu ci ginnaaw faaw mu am bàyyi ñu rek ak li ñu yàlla sant moom la naan falamma dahaba an ibrahima rawhu wa jaatuhu albushra yujadiluna fi xawmi lootin ibrahima daal mi ngi discuter ak ñun nag ci mbiru Luut daal ne moom yàlla ko binde muy nit ku baax te lewet rek te bari yërmande inna ibrahima la alimun awahun munib muy ku baax ku lewet ku bari lu muy onk ngir ragal yàlla ak di dellu ci boroom waaye yaa ibrahimu arid an haza innahu qad jaa am rabbika dañ ne ko rek bàyyil ak li ñu yàlla sant mbir la moo xam ne dikk na ba noppi te suñ borom deltuwu ci ginnaaw wa innahum aatihim adabun gayru mardud ñoom faaw ñu indil leen mbugal mi ndax dafa nekk loo xam ne suñ borom moo ko décidé xayru mardud mooy kenn du ci deltu ginnaaw wala ma jaatu rusulna lootan si abihim wa daaqa bihim zaraan wa qaala haasa yawmun asib boo xoolee sax ci bi mu waxee ak ñoom nag ba Ibrahima gis ne ñi mënuñoo ñàkk a dem faaw ñu dem alag leen mi ngi naan leen inna fiha lootan maanaam Luut ma nga foofa na ngeen ko bàyyi xel ba tax ñoom ñu naan ko nahnu a'lamu bi man fiha maanaam malaayika yi wax Ibrahima ne kon ñoo la gën a xam ña fa nekk te it moom Luut danañ ko musal ak ña nga xam ne ñoo ko gëm te ànd ak moom nahnu a'lamu bi man fiha lanu najjiyannahu wa ahlahu maanaam danañ ko musal ak ña gëm te ànd ak moom ba mu des nag soxnaam ndax soxnaam moom daa bokk ci ña nga xam ne dañuy alku ndax daf ko weddi ndax xam nga ne soxna su yonent yàlla Luut moom it ku doyoon waar la daanaka moo ngi daan def mbirum góor jigéen dañoo dégg woon lool dañoo dégg woon ñoom la bokkaloon daal ay pas-pas jàppale wutoon dara rek yonent yàlla Luut te gis nga soxnaam la jege ko lool moo tax ñuy wax ne jege ak deret daanaka pas-pas ko ëpp doole ndax gis nga Luut soxnaam ma nga noonu dem sawara di soxna su boppam te moom Luut ma nga dem aljanna nga gis yonent yàlla nooxin doomam jooju ko weddi woon ma nga dem sawara te mbokkam la ci deret ndax doomi boppam la waaye gis nga rek kon maanaam bokk ci pas-pas rek moo am solo boo xoolee ku mel ne Ibrahima gis nga baayam bokk ci ñu weddi yàlla dem sawara te gis nga moom Ibrahima di nitu aljanna di nitu yàlla boo xoolee ku mel ne Firawna itam gis nga ko nam bone woon ak nam mel te tiwul soxnaam sa di nitu aljanna kon moom booy xool saa baay baax na daal mel na ne taxul mu am solo ndax jëriñu doomi noox ja ndax suñu borom moo ne ko innahu laysa min ahlik waaye mel na ne sama soxna baax na it amul njariñ ndax Firawna soxnaam baax na waaye jëriñu ko Firawna nga sawara te soxnaam ma nga aljanna sama borom kër baax na it te baaxoo mel na ne amul solo ndax gis nga ne yonent yàlla Luut bii mi ngi aljanna te soxnaam ma nga sawara kon daa mel ne mbokkul deret gi daal am na lu ko ëpp doole muy mbokk pas-pas xeetoo ci deret moom daanaka dëgërul daal falaan saabu baynahum la alxuraan wax fii la yam waaye bu ëllëgee amu fa njariñ kon loolu tam ab seetlu la ba ci mat a bàyyi xel nga gis ne kon rek ci Ankabut bi ko malaayika yi ne inna muhliku ahli hazihi al qarya ñun dañoo war a dem ngir alak waa dëkk bi inna ahlaha kaanu zalimin ndax waa dëkk ba dañuy ay tooñkat yoo xam ne suñ borom jéppi na leen Ibrahima ne leen inna fiha lootan Luut day ma nga fa te nitu yàlla la malaayika ne ko nahnu a'lamu bi man fiha ñoo la gën a xam ña fa nekk lanu najjiyannahu wa ahlahu illa imraatuhu kaanat min al-ghabirin danañ ko musal moog ahluhu ña ko gëm ba mu des nag soxnaam ndax soxnaam min al-ghabirin daf bokk ci way alku ñi
wala ma jaatu rusulna lootan si bihim wa daqa bihim zaraan jooju nga nee ne bi malaayika yooyu agsee ci loot nag loot dafa am lu ko naqari lool ndax boobu moom it xamagut ne ay malaayika lañ ay nit la leen jàppe te gis na ne ay góor lañ melakaano ay góor lañ ko dikk yu rafet mu xam ne ñii moom bu leen waa dëkk bi yégee moom dana doy waar lool ndax ñi aw góor rek lañu soxla te góor ñi dañoo rafet moo tax ma ne saa bihim maanaam saa naqarlu na am na lu ko tiis lool bihim ci ganam ñi nga xam ne dikkal nañ ko te xam ne caay-caayu waa dëkk bi ba tax na wa daaqa bihim zaraan maanaam xolam xat na ci lool xamut nu muy def jaaxle lool rek naan sama gan ñii de bu leen waa dëkk bi dëkk jégee dana am jafe-jafe waaw waaye gis nga malaayika foofu ñoo ko teel a gindi ne ko nag laa taxaf wala taxzan inna munajjuka wa ahlaka illa imraataka kaanat min algaabirin inna munzilun ala ahli hadihi alqarya rijzan min alsama bima kaanu yafsuqun walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan li qawmi yaqilun ak jaaxlem daal di jeex nag xam nga doon na tiit di jaaxle naan bu ñëwee dikkee waaye malayka yi ñoo ne ko yow bul jàq bul tiit ñun kenn du egsi ci ñun wan ko ne ko ñun ay malayka lañ yàlla sax daf ñu yónni ngir ñu alag leen moo tax nooxin bi mu jaaxlee ba mu ne wa daaqa bihim sarxan xolam xat na ci ganam yi daal xamul nu muy def bañ mucc keroog la naan haasa yawmun asib naan bis bu jafee ngi ni ci man tey moom c'est trop dana doy waar lool tey moom ak sama gan ñi ak bu leen waa dëkk bi yegee te soxnaam soosu kat nga xam ne moom dafa bon moo dem ci waa dëkk ci góor ñi wax leen ko ne leen sama borom kër bi loolu am na aw gan ñu góor ñu rafet rafet daw si leen ngeen ñëw te alxuraan naan wa jaahu qawmuhu yuhrawna ilayhi te fekk wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'at wa jaahu qawmuhu maanaam nitam ñi dikkal ko moom loolu yuhrawoon gis nga alxuraan ne ñuy lagg nga xam ne bii ñëw sax dañ doon daw maanaam góor ñooñu def góoru jigéen bi ñëw kër loot sax keroog dañ doon daw yuhrawoon ilayhi te fekk njëkk loolu xamoon nañ leen ci ñaawtee foofu ndaga jekk dañ ko daan def mooy wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'at qaala yaa xawmi biñu egsee loot jaaxle lool naan leen yéen haulaay bannaati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tuxzuni fi dayfiya banaan leen alaysa minkum rajulun rashid jaaxle lool naan leen sama doom yu jigéen ñaa ngi nii bu ngeen ci bëggee ngeen wax rek ñu may leen ci soxna moo gën ngeen jekk di toppatoo aw góor ne yéen yaa xaw mi yéen sama nit haulaay bannaati ñii samay doom yu jigéen lañ maa leen jur te ngeen a ñëw ma may leen ci ñi ay soxna ñoom hunna atharu lakum ñoo gën a laab pour yéen ñii la yàlla bind ngir yéen waaye fattaqullaha wala tuxzuni maanaam ragal leen yàlla bu leen ma gàccaal ci sama gan ñi wala tuxzuni fii day fii bu leen ma gàccaal ci sama gan ñi te ngeen a yem ci sama doom yu jigéen yi rek ñu may leen ay soxna dem ba naan alaysa minkum rajulun rashid ndax rek amul kenn ci yéen rek ku baax koo xam ne moom dana ma mën a jàppale ndax kenn rek ku baax ku tane ci yéen newut ku mën a fexe ba ngeen lii ngeen bëgg a def ngeen bàyyi ko xam nga loolu fi ne léeg-léeg mën naa am man ngaa dajeeg am mbooloo ñu bëgg laa def nu noonu nga ne nga wax waxi nu daw yaram ne leen ndax du ngeen ma dimbali ndax amut sax kenn ci yéen rek ko am xolu dimbali ma nii su ko defee bu yàlla defoon kenn am ci xolu dimbali ko benn waaye mën naa jekk waa gars yi nañ ko bàyyi waaye bàyyi leen ko fi mu ne ay bandi mën nañoo jàpp nit bëgg koo sonal mën ngaa yërëmtul rek kenn ci bandi yi sax xolam xaw a nooy mu ne nañ ko bàyyi maanaam waxin wu xaw a mel noonu la mooy alaysa minkum rajulun rashid ndax nekkul ci yéen sax benn rajul boo xam ne kenn rek koo xam ne rashid la ku jubum xel ku niti koo xam ne li yëllut ba mu war a taxaw ngir ngeen bañ a def lii jékkul rafetut waaye gis nga liñ ko tontu rek qaalu laqad alimta ma lana min fi banaatika min xaqin ñu ne ko laqad alimta xam nga bu baax ne ma lana fi banaatika min xaqin sa doomi jigéen ñi amuñ ci intérêt amuñ ci yitte xam nga ne moo sa doom yi jigéen ñi soxlawuñ leen bu ñu soxla woon aw jigéen kon danañu amu jigéen njëkk tey waaw te it nag wa innaka la taalamu ma nurid maanaam liñ bëgg xam nga ko wa innaka ndaka yow la taalamu da nga xam bu baax ma nurid liñ nam xam nga ne mos ba ñuy jóg sa gan ñu góor ñi tax ñoo ñu tax a jóg waaye sa doom yi jigéen ñi taxu ñoo jóg loolu jaaxle lool xaala dem na ba naan law an na lii bikum quwa ci bu ma amoon kàttan ci bu ma amoon kàttan rek ba mën a défendre sama bopp mën a défendre sama gan ñi law an na lii bikum quwa aw aawi ila ruknin shadid bokk
aw aawi ila rukun shadid mooy wala ma am benn rukun bu ma mën a dëgërlu mooy kenn ku ma mën a dëgërloo rek loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas nay ba wax ko ba ne loolu day dafa baax rek waaye booba am na rukun bu dëgër te mooy boromam bi mu wéeru woon waaw maanaam laqad kaana ya'wa ila rukunin shadid la yonent bi wax moom day wéeru woon na ci kenu bu dëgër te mooy yàlla ma nga xam ne ca la wéeru ba tax sax mu mucc ay nitam mucc waaye jaaxle rek yóbbu na ko ci naan law an na lii bikum quwwa aka neexoon ma am kàttan rek gu ma mën a défendre sama bopp aw aawi ila rukunin shadid wala benn kenu bu ma mën a dëgërlu jiblu ci poté booy wéeru waaye li mu bëgg a wax rek mooy nit ku mën a sukkandiku bam dox digganteem ak nit ñu bon ñi gaa yi ne ko le yaa Luut qaalu yaa Luut inna rusula rabbika lan yasilu ilayka fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli déggal loolu malaayka yi foofu lañu waxee nag ni ko yaa Luut bul am benn problème bul jàq bul tiit waxuma ñuy egsi ci ñun de waaye yow sax duñ egsi ci yow xoolal lool rek malaayka yi nekkul naañ duñ egsi ci ñun waaye dañ ne ko yow Luut duñ egsi ci yow ñun moom jëlale na suñ bopp dañ ne ko yaa Luut inna rusulu rabbik ñun ndawi sa borom lañ duñu ay nit ay malaayika lañ te yàlla daf ñu yónni ngir ñu alag leen ñoom ñii ne ko lañ yasiloo ilayka yow sax duñ egsi ci yow waxuma laag nag ñun ñi ngay jéem a aar ne ko waaye rek fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli maanaam yow Luut na nga riñaan ci guddi gi bul fanaan na nga topp guddi gi nga riñaan nga génn dëkk bi dem fasri riñaanal bi ahlika ànd ak sa ñoñ mooy ñi la gëm bi qit'in min al-layli mooy ci ab morse ci guddi gi rek mooy daal balaa bët set daal na nga dem yaa xam ban heure lay doon ci guddi gi waaye daal bu la fi bët sete da nga riñaan topp guddi gi ak ñi nga gëm ngeen génn dëkk bi dem min al-layli ne ko nag wala yaltafit minkum ahadun maanaam bu ngeen dee dem itam bu kenn geestu ci yéen ci seen bopp bu ci kenn geestu wala yaltafit minkum ahadun bu kenn geestu yéen wan leen dëkk bi ginnaaw te bu leen ci am soxla bu leen geestu dem leen rek daan ne ko nag illam ra'ataka ndaree sa soxna si di ko xamal ne sa soxna si moom bokku ci ñi war a alku la bokk te boo bëggoon a ànd ak moom demee du dem waaye ak ñàkk a demam bu mu la metti daa bokk ci ñi yàlla war a alak ndax moom baaxul illam ra'ataka ndax innahu liy mbir kat mooy musibuha ma asabahum lay jot gaa yi da koy jot kat ci mbugal mi la bokk kon bu insister bëgg a toog ba ko fi te dem rek te xam ne daa bokk ci ñi war a alku inna maw'idahum nag subh ne ko nag seen rendez-vous heure biñ am ngir mbir yi war a tàmbali suñu borom ñu jëfe lim ñu sant mooy ñu alag leen nag jege na inna maw'idahum subh mooy suba rek maanaam mbugal mi wàcc ci seen kaw kon nag yéen bu leen fi bët setee kat day doy waar ndax bu ñuy xëy rek ñun di def li ñu sant kon nag yéen topp leen guddi gi inna maw'idahum as-subh te nag alaysa as-subhu bi qaribin nee na ko xam nga ne nag suba jege na suba yàggut kon nag bu la fi bët sete buy suba ñun ñuy def li ñu sant moom it mu jëfe ndigal la rek ak ña nga xam ne ñoo ko jotoon a gëm foofu la yonent yàlla Luut nag moom it toppi guddi ga bàyyi fa soxnaam daal di génn dëkk ba dem bañ génne dëkk ba dem nag malaayika yi ca la ñëw alage waa dëkk ba ak mboolem ña fa nekkoon na suñ borom wax mooy fa ja'alnaaha non falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha saafilaha ok falamma jaa amruna mooy ba suñu mbir dikkee ñun yàlla suñu ndaw yan yebal tañ def lañ leen sant ja'alna 'aliyaha saafilaha ja'alna def na ñun yàlla 'aliyaha la féeti woon kaw ci dëkk ba saafilaha ñu def ko mu féeti suuf wax nañ ne Seydina Jibril la yebaloon waxoon tam Mikaayil ak Israfil ñu gunge ko ci loolu am na mufassiroon yoo xam ne loolu la ñuy wax dañ ne Seydina Jibril la yebal mu doon def boobu liggéey waaye tam ku mel ne Israfil ak Mikaayil ñoom ñoo ko doon gunge ci loolu waaye nag am nañu nettali yu saxit yuy wax ne maanaam malaayika muy wax Farsaayil la suñ borom santoon loolu waaw loolu nag moo gën a sax mel ne ndax booy xool Jibril moom bëkk néegu suñ borom la maanaam message bi mën naa jaar ci moom nga xam ne moom muy dikk jox ndigal ña yàlla jox ndigal ca loola
waaye daal farsail malaayika la mu màgg mu tedd moom itam mu am wàccuwaay moo xam ne maanaam li aju ci planète yooyu moom la ko yàlla dénk moo tax li aju ci maanaam jant ak weer maanaam li aju ci jant bi ak weer wi ak suuf si boo koy xool ak doj yi montagne yooyu yëpp daanaka moom la ko suñu borom féetale moo ciy liggéey maanaam lu cay am ci lu lu cay am rek ci wet googu wetu Israfil lay féete maanaam farsaayil lay féete moo tax foofu da ngay gis ne farsaayil mooy def boobu liggéey moom la suñu borom dénk fànn googu kon jëllër bi ju suuf si maanaam lépp luy am ci suuf si ci loo xam ne ak yéwén lay doon wala mu nekk safaan rek maanaam ci farsaayil lay aju waaw maanaam bu dee safaan ak ka ko war a def ko bu dee yiwit ka ko war a def ko rek waaye daal maanaam liggéey boobu noonu ma ko waxee danañ wax ne sayidna jibril la ko suñ borom yónni woon boole koog mikaayil ak israfil ci yenn nettali yi dëgg la israfil mën na ca am wàll ndax mooy rocci ruu yi waaye daal xam naa ne moom malaayika mi ñuy wax farsaayil daal loolu liggéeyama maanaam loolu liggéeyama suuf si moom ak doj ak montagne yi loolu lu ci bari moom la ko suñ borom subhanahu wa taala di faral di jëfloo waaye lu ma la xew rek suñu borom ni mu nettilee moom leer na mooy suuf sa daal jëllër bi nañ ko la féete woon kaw daal di féete suuf yëmu ci waaye wa amtarna alayha hijaratan min sijilin suñu borom boole ca taw nag ci seen kaw bi jëllër bi dëkk bi dajaa boole maanaam taw ay doj ci seen kaw te nee nañ bi malaayika bi mu ñëwee dafa rof loxoom rek ci ron suuf si rek yëkkati ko maanaam yow yaa ngi mel ni ku fekkoon mu taw ba siwét nga fekk genn garab gu ndaw gu sax goo xam ne boo roofee sa loxo ci suuf rek garab geeg doon ci suuf rek lépp mën nga ko yëkkatiwaale noonu la mel ci moom boo roof loxoom rek yëkkati ko ba ca kaw a kaw mu dëpp ko ci suuf boole ci suñu borom nee na tawit nag ay doj ci seen kaw doj yoo xam ne ci sawaru si jil la jóge doju tàng jër waaw min si jilin man duut mooy doj yoo xam ne dañ ko rancélé ba noppi nekk mu sawama doj wu ne am na màndarga ci kum war a dal ak fu mu war a dal inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimina bi ba'idin muy xew-xew bu doy waar boo xam ne fii la amee woon ci àdduna fii nii ci àdduna la amee woon sijjiin nag ak sijjiin bokkun boo ne woon sijjiinin maanaam ci noon gi sijjiin ci noon gi kooku kitaab la téere la waaye sijjiil nag ci laam gi min sijjiilin loolu sawara la wa amtarna alayha hijaratan min sijjiilin mandudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimina bi ba'id neen loolu nag mboolem tooñkat yi nañ xam ne lu mel noonu ñoom it soriwu leen yàlla moom mi ngi fekk jalaalam rek képp ku pànk la ci wetam rek mu toroxal la kon lii ci xew-xew yi xewoon ci kaw suuf ci la bokk te wax dëgg yàlla jamono egg na foo xam ne kenn na tëbleetul ko trouvé nañ ko ba gis seeni jeexital gis bu baax fa béréb ba amee woon ak jeexital yu bari yu koy firndeel ak di ko dëggal kon alxuraan lu mu nettali dëgg la loolu nit da cee war a jële ne kon suñ borom daka jekk rek li muy digg ci lu baax mboolem ña commencé def nañ xam ne yàlla teral na leen soo leen gisul danga war a xam ne foofa dadul fii moo tax waaye mboolem lu yàlla diggi woon ci lu baax rek ñi ko jëfoon tey teral na leen ndax li la koy xamal mooy mboolem ñim tëkku woon ci ay safaan toroxal na leen te mboolem ñi yàlla toroxal ci kaw suuf gis nañu leen waa Samut xam nañu leen waa Aad gis nañu leen ñoom ñii di waa Lut gis nañu leen nga xam ne maanaam kon la yàlla wax ci alxuraan nettali ko niñ ko gisee ci kaw suuf mu def leen ko loolu mooy dëggal ne lam leen digaat ëllëg ci mbugal itam luy am la waaye loolu itam nag mooy dëggal ne ña doon def lu baax nag di seen safaan ba yàlla dig leen aljana li wér te wóor mooy jox na leen ko waaw donte ko sax maanaam ump na la it dadul fii rek dadul fii waaye dala wóor ne rek moom ña defoon lu baax ña nga ca lu baax la defoon ña defoon ni safaan ña nga cay safaan rek man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha loolu daal bokk na ci liñ ci mën a kon tënk ci xissa yonent yàlla Lóot ñi ngi sant bu baax tey jéggulu ñëpp rek xëy na mënoon naa gën a yaatu loolu mënoon naa gën a leer loolu waaye daal doon nañ jéem rek ngir jukki ci lenn ci li ci alxuraan andi ci loo xam ne xañ na incha allahu taala danañ ci mën a jàngat
asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu baax na jërë ngeen jëf.